ñaareel dafa jékkatu muuse ese te mën a sañse teg ci ko mën a sa jëkkër benn jeeg du nelaw waa koñ bi kaay leen xool am ngeen gan ñaareel dafa jékkatu muuse ese te mën a sañse teg ci ko mën a sa jëkkër benn jeeg du nelaw waa koñ waa koñ bi kaay gis nga mo amul ñaari xaj ci këram looy jooy ah damoo ko damoo cat la aw ñoo ma liggéey ma xew dem sama ma xew ay waay cat la ndeysaan da di ñëwal sama lim na meer bi yàqut déedéet loolu mënu ko yàq loolu yàlla sa taw loolu duñ ko nangu waay waaw massa ay baale waaw massa waaw dem ñu dem waaw dem ngeen ni nga dem ma xar massa cat baaxul ndeysaan dina vidéo ko mel ni xoolal ba ya de mam yi baax nag buuba yi xewul tasul fayul tukkiwul lan fa kii jëliwu ko nga juddu na nga juddu màgg ni nga màggee waaye jikko di nit ku la gën jikko la gën di nit waaye nitee ko gën nite nga saxola la am tàccul awul te ma rëkk boo ngoo yëngal ngewal te jëmu ji sax ma ci doyal xoolal moom lu mu naan baatare muy bëgg a dem baatare mën na ko naan baatare mën na ko dem baatare lu mu naan baatare muy bëgg a dem baatare ñaare wish loolu daal di gën lool waaye muy ñaareel xarit jëkkëram loo koy bàyyi rek mu daal di nuyoo muy Salma borom Karma ah nuyu naa la loolu Salbe xaw ma mën naa Salbe sax bàjjen maa ngi lay fay sama rakk ji kenn du yow ma bàyyi la nga daal di nuyoo ah man de xam nga bàjjen lu may nuyoo sama xol dafa fees fi ñu toll nii su ma nuyoo damay daal di jooy je pleure na pleure pas Aïcha Ndeye madame nan waaw madame Sarr lay doon ba mu bari doole barke bu tey sànq maa ngi dégg nga naan ragaloo ñaareel xarit jëkkëram mu mel ni dangaa am fit réew yi non bàjjen nag du ma ragal nag ñaari xaritu jëkkëram foofu yaakaar naa ni man bàjjen fu ma yeewoo ragal ko yeewu fa lan ñaareel ba mu bari doole macha allah yéen ak monsieur Sarr fan ngeen xamante nan ngeen def ay ba mu jël la deuxième femme expliqué ma Daddy, tey mu dee Mbaye Ndiaye baaxul Mbaye heure ménage
Mbaye Ndiaye su ma toogee bay tëdd di nga xam naa ci kaw bay tëdd di may laabal. su boobaa ma yor laabal trop nag su boobaa da nga dégg laabal ci léegi teel naa ko laabal nga ñu ko woo nga xam ne moom la la soo ko laajee su ma lay doon événement bi. non non tey laay fanaani tey ah. ndeysaan Mamadou Lamine seeni jàmbi laa joxe de seeni jàmbi la koy joxe de yoneen ñëw na Lamine Mamadou Lamine yoneen ndeysaan ay ay jëleen ñu ñaani paas mani gaan di teeri naa ndeysaan paasu gaan ya moo di laa ay man Tijaan laa yow Tijaan nga léegi murid nga daara ji nag ay daara ji nag amoo jëkkër amoo jëkkër xanaa awa yi maa ngi nii awa yëpp a tiit salaamaaleykum xaaral arrêté vidéo ma may ba pare rek comme moom xam nañ ne moom mbir moom boo ci duggee mu am rek la def ko def ko moom moo tax ko toog marché foog ma ko kenn yow suma kan laa yëkkati yaay sama taw jigéen donc laa jëkk si doom jigéen ñaa ma gisee dama laa jël teg la teg kaw réew la ba nga réew ndax benn doomu jigéen nga woon kon suma la sewante kan laay ci kaw loolu laa bëgg a xamal nag sëy yàlla ci barke wàcc ba nga màkkaan ci yàlla amiin raamaan ba kenn ngeen am si ñëw bu góor gu ñu sa ñaareel xaritu jëkkëram lay doon xale yu ba takk nañ leen man Selbé takk nañ la oui officiellement madame Sarr dëgg la ñaareel xaritu ma ne jëkkëram xale yu ba takk nañ leen xaw ma lan madame Sarr xaw ma lan waaye yow takk nañ la ah deuxième dame yaa ko fa am yow lañu nopp yow lañu takk naa ko fa am dëgg la da di jëkkënte la te njëkk ñaati su ma xamoon ba ko yaayam di boot ma dagg bootu deuxième dame te njëkk naati su ma xamoon ba ko yaayam di boot ma dagg mbootu bi da di njëkkante la te njëkk naati su ma xamoon ba ko yaayam di boot ma dagg mbootu bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ana ko fi gën a bëgg yonent bi defal nii nu màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baayu Fatima Zeynabu soxna Aminata yaayam ndeysaan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi may bëgg démb yonent bi rek a taxoon ndeysaan lii laa ko doon ñaanal ba ma teew tagal ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xayaarul aalamiin Mamadou Lamine yoneen ñëw na xayaarul aalamiin Mamadou Lamine yoneen Mamadou ibnu Abdillah ndeysaan Amina mooy yaayam jar naa yëngu